bu nee nañ nag mbir mi daa mel ni politique ak leneen lu leen tax a jóg waaye du xeexal diine ak yeneen ñu déglu maître El Hadji Diouf ci jokkoom ak Georges Déthié Diop. lu doy waar la tey dóorkat lañ ndax loolu am na ci li ñuy wax code pénal lépp loo xam ne nit daf ko def góor ak góor jigéen ak jigéen nit ak mala yooyu yëpp mooy acte contre nature mu ngi ci lu dëxiñ ci code pénal ci acte contre nature ñoom xëy na seen njàng moo yeggul foofu mais man gisuma loolu li ma gis mooy ñiy wut tur la ñoo ñuy jaagal parce que amuñu métier lu may taxawàllu lambar yi ak ñi nga xam ni élection jot na ñoo xam ne duñu am ñaar du ñu gañe dara il faut ne comme réew mi ay jullit la bëri jullit yee gën a bëri il faut ne jullit yi bu ñu waxee loolu dañu ànd ak ñoom ci loo xam ne yoon tëral na ko buy yàgg waaw kon bu ñëwee dañu ne waa beneen loi pour xeex góor jigéen xeex yu ñàkk fayda yooyu ñoom ku ñu yàpp ak ku ñu teg dof di manipuler di dox maayoon ci bopp nit ñi di dóor bopp nit ñi nax leen non gis nga yii mënul jàll ci boo seetloo ba ci biir ñu naan assemblée bu ñu koy voté loi boobu daneen xool nag ñi nga xam ne voté wuñ ko comme ça ñu wan adduna bi yëpp ñi ñii dañoo bañ a voté loi bi kon ñii ay nit ñu garaaw lañu mais assemblée kenn du ko jox ordre assemblée dañ koo fal pour mu nekkal fa askan bi amul mandat impératif ñii nag ñu garaaw la ñoo xam ne respecté wuñ benn institution nit lañ ñoo xam ni bi ma seetloo seen biir ñoo xam ne toppoon nañ leen ci mbiru jihadisme ma tiit attention Sénégal du réew boo xam ne dafa nekk état islamique même bu fekkee jullit yi ñoo fa gën a bëri kon dañoo bëgg a nax nit ñi jéeman mbubboo jullit réew jullit la gaa mais du ñuy état islamique boo xam ni jullit kese moo ko moom kon ñoom ñooñu nga xam ne dañu bëgg ñëpp nekk ay terroristes yu ci bëri dañ def attention ndax ci yu mel ni la ñuy bërëxlu bay def lu kenn xamul donc fii ñëpp ànd xeex góor jigéen ci mu ci code pénal ñii nañu may jàmm nañu wuti liggéey boo gën lambar yi bépp na